waaw salaamaaleykum chers téléspectateurs rawatina tamit ñi nga xam ne ñoo ngi may bàyyi xel fii ngeen xam ne si seen Paco TV ngeen di ànd ak si samedi bu jot 12 jàpp 13h seen émission Rokkante bi ak DJ Diaz ma leen di jaajëfal bu baax a baax rawatina tamit di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoo ngi am sonteef bu baax si man di ma bàyyi xel rawatina ku si mel ni tamit monsieur Ba say menn mi nga xam ne tamit mën naa ne kooku mu ngi jàppale kuloxum artiste waaye man Diaz nee naa ko chaque samay émission man fu ma la tuddulee dama sawar ak monsieur le président Malick Gakou moom tamit di ko jaajëfal baax a baax nee naa la kooku tamit nit ku doyee bàyyi suñu réew la kooku moom dama ko fi daal di bàyyi waaye tey nag mën di leen seen plateau invité bu mat invité bu doy invité ndax xam naa damaa dugaloon affiche bi ku si nekk naan ma waaw kan mooy Fatou Bool Fatou Géwél nga ñëndil wala Fatou Bool ma waat sama yaay Fatou Géwél tamit ne ko est-ce que xam nga ne man Diaz dinaa jël culture boole ko bu ñëpp xam ne bépp culture benn la muy bongo man beeg tëggkat beeg tëggkatu bool yi ñoom ñëpp si aar lañ bokk c'est la culture qui joue kon nag tey ma daal leen indil nag invité bi ngeen xam moom la ñuy wax Fatou Bool dëkk si Kër Massar Alaaji Paate mais Fatou Bool xam naa dañu lay bàyyi nga nuyoo ak chers téléspectateurs yi ak rawatina tamit ñi nga xam ne ñu ngi lay soppi bu baax a baax. salaamaaleykum maa ngi nuyoo di nuyu ñëpp di nuyu sama fans yi di nuyu DJ Paco ma fekk fii sama doom ji may dalal tey waaye yàlla na yàlla def jàmm ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulilahi rabbi alamin maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu fans yi di nuyu ñi ma fi fekk salaam. waaw kooku dégg ngeen nuyoo yi ngeen xam ne suñu artiste invité di madame Fatou Bool daal dina ko indi fii seen plateau Paco TV léegi nag Fatou Bool est-ce que mën naa xam lan mooy sa plan de carrière fii si ak sa objectif li si biir art bi nga nekk di def nii. waaw man de art bi xam DJ Paco sa yaay de da ko doon foyee nii rek jël ko rek nii xaar ma tàmbali ci bisimilah rahmaani rahiim xool ba xam ndax dina demam déet. far yàlla xam nga yàlla moom destin fu ne lay jóge dama ko commencé woon daan ne xaaral kër Jeynaba Lam mi bokk ak Kiné Lam day ak baay fa lañ daan nekk di ko foye di toog di waxtaan doomam taawam sama xarit la fa lañ tàmbalee aar bi daal te aar bi sax war naa mën a nekk man ma nekk ci nag ndax man damaa juddoo ci këru ngéwal laa juddoo sama mag gi ma bokkal ndey ak baay day tëgg bool sama mag bu góor ma nga États-Unis du Njaay Roos la doon àndal ba tey jii ma nga foofa fa la ne kon lii nii dama ko doon foraatuma ko dégg ngeen lu wax kon nag muy tontu teef bi ngeen xam ne tamit lu am solo la mais lan mooy sa rêve ak sa plan de carrière si sa biir art si art bi nga nekk nii yan rêve nga si am ak lan mooy si sa plan tey lan nga si pare ne tamit lii nii ak lii nii laa si visité léegi li laa si war a jot li ma ñaan yàlla de mooy am ci avancement parce que moo jar a ñaan ndax ku tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahiim boo sañoon da ngay egg ci fa ñëpp yegg nag fa laa bëgg a yegg xëy na nag dañ maa xamul ci may dem ay télé yooyu waaye aar bi yàgg naa ci te am na tamit lu ma ci am nag dëgg yàlla samay géer a ngi ma ciy teral maa ngi ciy dem di dikk di ci faj samay soxla xëy na nag dama cee siiwul nag waaye moom laa ñaan yàlla daal non siiw moom diw nga def siiw koy waaw loolu laa ñaan yàlla mais ndax am nga staff waaw man de ñii moom samay doom bi mag lañ dëgg la maag seen papa ñoo bokk ndey ak baay may ànd ak ñoom léeg-léeg ma ànd ak ñoom joué ji ñu tëggal ma paan ñu tëggal ma bongo léeg-léeg tam ma ànd ak sama mag bu jigéen ñu ànd dem fu ne nag lañ ciy dem wax dëgg yàlla fu ne lañ ciy dem nag tubaar fakal fu ne lañ ciy dem dëgg la yàlla na yàlla def jàmm rek amiin mais ak yéen jafe-jafe ngay daal di jànkonte tamit si aar bi nga nekk yéen zaaru jafe-jafe aar bi de yow xam nga ne Paco léeg-léeg nga am ci ay jafe-jafe waaye da nga koy sëgg rek bàyyi mu jàll ndax ku bëgg dara il faut nga def dara dëgg la te li nga bëgg loo ci mënti gis tam da nga koy muñ rek ba yàlla indi leneen ndeysaan loolu rek mooy problème bi mais tey xale yi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom tamit si say programme xale yi nga xam ne ñu ngi lay accompagne si télé ñu lay invité ak rajo yi fépp ñoom nan yan téye ngay téye xale yi ak tamit si naka nga yoree xale yooyu xanaa di ànd ak ñoom nag wax dëgg yàlla ñu may defal lu neex nag fu ñu dem nag fu ñu ni salaamaaleykum moom bala ñoo génn jox ma numéro yi day mel ni jàmm ma ànd ak ñoom nag ñu yaru ñoom tamit nag déggal ma nag lu ma leen wax def leen ko ñu ànd ci def ko su ma paree lu ma leen jox ñu jël dem ànd ak yar lool dëgg yàlla mais ndax am nga ay bralon wala ak ñi nga xam ne tam ñu ngi lay financé waaw loolu nag moom amaguma ko xanaa génn ñi may jàppale par ndànk-ndànk rek ku ci mel ne sama doomi ndey yi nekk États-Unis nga xam ne ñoom samay xarit lan maa ak ñoom ba ni xale yu tuuti ku ci mel ne Mbengue Ndiaye Issa Ndiaye ñoom pen daak ñooñu Awa Seex Mbeng soxna muti mi ubbi groupe bi waaw sunu groupe caari démb
ndeysaan ñooñ moom mais léegi yow naka ngay dundee ak artistes yi nga xam ne comme ñoom Sidi Diop yi wala ay ñoom Fatou Guewel yi naka ngay dundee ak ñoom wala tamit est-ce que tamit tool yow yaa ngi def ay featuring ak tamit yeneen artistes yi nga xam ne tamit ñu ngi extérieur pour def ak ñoom. ay say featuring comme nga bokk ak ñoom si son. dem ak ñoom ci aar beeg yooyu. waaw non non foofu nag egguma fa moom. ñaan naa fa yàlla egg ak ñoom nag ndax Sidi Diop moom sama fans la. dëgg la dëgg la bëgg naa ko torop yàlla dem ba yàlla yeggal ñu foofu nag. dëgg la mais léegi kon aar bi naka nga koy dundee ak sa waa famille. sama waa famille xanaa nag di ànd ak ñoom nii ñuy dem di ñëw ñu bëgg ma lool fu ñu jëm ne ma ayca ñu ànd dem def ñëwaat nii daal laa àndeek ñoom. comme nii ñuy defee nii rek. programme yi nag moom wax dëgg yàlla du ma toog yow loolu leer na la. am na fu ñu ci daje ma ak yow. du ma toog wax dëgg yàlla samedi ak dimanche moom du ma am jot. programme yi moom kaay bi day mel ni ay maa ngi ciy sant yàlla daal maa ngi ciy noccal daal li nga xam ne mooy ci sama wërsëg. ndeysaan waaw. kon nag Fatou Bool man sax bëggoon naa nga gën ma xamal tëggum bool. fu mu bàyyeekoo ak fa mu jógee. tëgg bool de cosaan la bool moom defe naa ne moo fi jiitu yenn yi yëpp waa Medina Sabax ak ñooñu ñëpp dañ daan tëgg bool. dëgg la. foofu daal laa yaakaar ne fa la bool sosoo bool daal fi mu toll daal xam naa ne daal moom daal bool daal fi mu ne xew na ci ji jamono xaw ma nag. loolu daal xam naa ko ci mim réew jamono jii daal moom fi mu ne bool moom mi ngi tojum réew xaw ma nag bool moom fi mu ne nit ñi bëgg nañ ko waa Ngoyaan bëgg nañ bool Medina Sabax bëgg na bool Sénégal gii ñu nekkit mariage yeeg kéet yeeg tudd yeeg yooyu yëpp tamit bëgg nañ bool ñun daal ñu ngi ciy noota suñu wërsëg tubaarkàlla macha allah. mais ak fi nga toll nii ñëpp naan Fatou Bool rawatina ñu bëri bëggoon xam tamit kan mooy Fatou Bool mais Fatou Bool est-ce que mën nga ñoo xamal bu baax Fatou Bool jamono ji nga toll tey si looy liggéey si ay projet nga nekk wala tamit yaa ngi waajal génne comme genre son li nga xam ne tamit yaa ngi koy bàyyi maa ngi am lu may jéem nag foofu moom maa ngi fiy jéem maa ngi sama doom yi moom ñu ngi jéem a génne suñu son ni ñëpp nag def nag li dëkk bii def nag moom lañ bëgg a def nag fi mu toll nii toogaay bi dafa jeex fi mu ne ku toog maam yi nappaajale te loolu danoo jóg fi mu ne moom jóg nañ tubaarkaal macha allah. danoo tëddoon de ne la waaye jug nañ fi mu ne. ndeysaan dëgg la mais ndax yaa ngi nekk en communication tamit di communiquer ak télé yi ak rajo yi si commune bi ak zone bi. rajo moom léeg-léeg ñu woo ma am nu ma def ak ñoom. waaw loolu moom day am moom. di ko rajax. waaw di ko nocc rek di jéem rek xam nga dara xëyul sotti dañuy jéem rek. dëgg la. waaw ba yàlla def jàmm xam naa nag télé yi moom xamuñu ma waaye banlieue yeeg réew mi moom. xam nañ kuy Fatou Bool. dëgg la Malika ga ma dëkk nag tamit am fa ay ati at xam nañ Fatou Bool boo nee jëpp montagne. xale bu ndaw xale bu tuuti moo lay indi ba sama kër boo nee Fatou Bool laay seet. est-ce que. waaw loolu tam am na ci. waaye nag Fatou Bool xam naa ne am na la xam ne foo ma laaj la ko wala ñu fi jógee. ndax dañuy dégg Fatou Bool. waaw nit ñi naan Fatou Bool a ngi si aar bi. Fatou Bool a ngi tëgg dëgg la moo ngi toj programme yi te loolu ñëpp di ñaan yàlla. waaw ndax wolof Njaay moom nee na wax ju nar a neex dina dugg may ga génn xeeñ borset. looloo am baa mu xeeñ soble. mu ngi noonu. waaye kon nag Fatou. ma bëggoon laa laaj Fatou yow yaa ngi ak borom kër. waaw maa ngi ak borom kër nag. léegi yow Fatou naka ngay dundee tey ak sa borom kër ak aar bi nga nekk nii. sama borom kër de amul problème moom daf may bàyyi may dem di xam na ne moom jabaru artiste boo ko yoree. da ngay oyofal rek. bàyyi rek ngeen daal di. ànd rek xam ne day dem di lijjanti ji ñëw di indi rek. ci njaboot gi ngeen di bokk. mais léegi naka nga gisee aar bi fii si Sénégal. aar bi de xam nga rek di jëpp ko comme nii mu demee nii rek. aar bi moom ku nekk ngi bay sa waar yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm rek. ku nekk la nga cey wut sa njaboot rek moo la tax a jóg yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm rek may ñu jàmm may ñu ko may ko mboolem jullit. loolu rek la ñuy ñaan. xam naa ne kon chers téléspectateurs yéen ñi ngeen xam ne yéen a koy fay bàyyi xel rawatina tamit mon doomu nday mon frère mon jumeau moo totala yow noonu laa lay béggee rawatina tamit Thiat Ndiaye tamit dama lay fàtte xam nga keroog yaa ngi may woo naa ma di jëjaat sultan maa ngi lay vu mais lu ko yàq man bokk ma si émission bi si nga bokk billaay yow mais xam naa dañuy daal daagu xooli ci pip daal di dellu siwaat ak yéen sur plateau waaye xam naa su may dellu siwaat ak yéen moom bii pa moom Fatou Bool moom dina ko rëkk baa mu rëkkante ko ndax émission rëkkante bi day rëkk rek di dem à tout à l'heure chers téléspectateurs ay ci ñu dellu siwaat ak yéen seen plateau émission rëkkante bi ak DJ Jazz émission bi ngeen xam ne mooy li bees tàq fii si commune bi bees tàq tamit si biir Sénégal ndax wolof Njaay danaan lu bees neex waaye lu bees neex ba des Bambel waaye nee naa leen émission bay bees tam moo nar a jombalim Guinée xam nga Guinée jombal ko yombal waaye li koy la koy jombale ji waaye Fatou Bool xam naa ne sànq dañoo nekkoon si waxtaan bu neex nag sawar moon sax du ko pib dëgg la barki téere maam yàlla léegi nag Fatou xam nu ñuy def waaw léegi dama lay bàyyi nga daal di ma présenté ñi nga xam ne ñoom nga àndal waaw nga daal di leen présenté benn par benn ma xool xam leen sax man dina ma neex moom
waaw kii nii kii toog nii sa wet nii. waaw ku jigéen ki Daba Ndiaye. mooy ceinture bu la bi. mooy ceinture bu la bi xanaa kën fu lay def. Daba Ndiaye wallaay rakk la ci man ma ne ko rakk la ci man. ndeysaan. bokk ak Daba Sëy mii way baay. ndeysaan. bokk ak ok Mbub Pape Mbub bi tàccut. ok tàccu kooku moom Sénégal ñëpp ko xam moom moo ma bokk ndey ak baay. kee maa topp ci papa Mor Sène. ndeysaan. sama mag bi nekk États-Unis lañ ko tuddee. ndeysaan. kee Babacar moom tamit Samb sama doomi mag la. moom tamit Moussa Samb mooy baayam way wëndeelu la. ñii ma ànd daal samay doom lañ. waaw sotti ceeg def ci la dara génn ci bool bi. waaw loolu moom dafa leer. waaw lii la. waaw dama ne dafa leer xam nga mi wax. paate kee toog ne samam caata. caat mee nekk noonu. waaw caata ne noonu paate. moo taxit moo ngay supporté léegi nag Fatou Bol ba ngay dugg si. waaw dangaa dugg seeg air bu neex. dëgg la. dugg seeg dugg ba nga xam ne taar fakal la. ma naan noo Fatou tey lii dina ma si ñamal. ma dégg la ak gone yi si biti. nga def lu garaaw si entrée studio bi. mais Fatou est-ce que mën nga maa ñëw dégg yóbbaasi foofu noonu nga nekkoon ba ngay dugg seeg gone yi ma xam ñamal leen ma si ma xol léegi rek ma ne ko léegi rek. salaamaaleykum gan ñëw na ne leen ko bisimilaay waaw mooy yéen ne salaamaaleykum gan ñëw na ne leen ko bisimilaay waaw tàccu leen lii te ngeen diglu lii bis bi tey ko mu dawulu yaramam e waay ne salaamaaleykum gan ñëw na ne leen ko bisimilaay jaaroy démba ngi atu ya réeroon feeñan jaaroy démba ngi waxal loolu ne leen Sénégal jaaroy démba ngi atu ya réeroon feeñan jaaroy démba ngi waxal loolu mbay waali ma ca kombe sala ma ca gàddaay jéeri borom baax magi welu VIP waxal loolu yaayi ndegay maal maa yaayi neen ne baal fay wuy wëndeelu la lay lay lala Sénégal caaroy démba ngi moo yow atu ya réeroon feeñan caaroy démba ngi moom tàccu leen ko na neex lay lay lala di jëpp ko jege gaar taxuta ami gan ku wàcc xam nga fa nga jëm yow yaa ma indi waxal loolu moo yow tàccu leen ko na neex bis bi day miti wali ma ca kombe sala ma ca gàddaay ma géwélu bi yaay bi waxal loolu danga naanu dukku dukku jeeg jamax jamax ji gas ki naar nga ximbaam ñàkk a def ñàkk a wax looloo raw sëriñu njare sareer yi baay doy doo talaw xaaraan des di la bëma waaw waxal loolu waaw e waay ne Malika ala baadoo la coma juddu fa laay lay lala waa tuuru àllarba fu nu féete xale bu ci xeesul danga ñuul te ñëpp a rafet moo
loxo ku jàpp leen waaw waaw tàccu leen nii yaay gewal piir wala say yaay gewal piir ay waay na jege gaar taxuta am di gan ku wàcc xam nga fa nga jëm ba koo ma indi la yaay gewal Fatou Gueye Ndiaye yaay gewal piir sa juróom ñaari maam yépp ay gewal piir Yaba Njaay boo amee sa ñaanu yaay demal nga am sa ñaanu baay demal waa yow ku bëgg waajur yaa jër bee waay doo torox waaw Fatou Gueye Ndiaye doo torox see waxal loolu am nga ñaanu waajur doo torox moo ku bëgg waajur yaa jël bee bokkal ndey ak baay Fajay Seen nga bokkal ndey ak baay Fatou Gueye Ndiaye xam naa doo torox Fatou Gueye Ndiaye doo torox see am nga ñaanu waajur doo torox moo ku bëgg waajur yaa jël bee ku bëgg waajur yaa jël nee ku bëgg waajur yaa jël bee Fatou Gueye Ndiaye doo jël ndaare liggéey daañu ko waaye barke baay Fatou Gueye nee ma naam Fatou Gueye doo torox waaw waaw gewati doo torox see waxal loolu am nga ñaanu waajur doo torox waay e waay ana Menge Njaay Ndey Faatu Njaay nga bokkal yaay wuy wëndeelu nga Isa Njaay teew na foofu doomi garmi la soxna Mati Samb lay woy wuy wëndeelu nga Asu Jaam xam nga bala mañ sanga doobele mbedd doobale duus bala mañ sanga ay lay la bala mañ sanga doo bala bedd doo bala duus bala mañ sanga lay la laaw nee leen jaaroy démba ngi moo aatu yareeroon feeñ nan jaaroy démba ngi waaw waaw doo torox Fatou Gueye Ndiaye doo torox seen waaw waaw am nga ñaanu waajur doo torox waay asu jaamoo jaaroy démba ngi awa yombe aatu yareeroon feeñ nan jaaroy démba ngi waaw waaw doo torox Fatou Gueye Ndiaye doo torox seen waxal loolu am nga ñaanu waajur doo torox waay Faatu Gay Sëy jaaroy démba ngi billaay aatu yareeroon feeñ nan jaaroy démba ngi Fatou Gueye doo torox Njaay am nga ñaanu waajur doo torox seen xale ye jaaroy démba ngi doo aatu torox yareeroon feeñ nan jaaroy démba ngi waaw waaw doo torox Fatou Gueye Ndiaye doo torox seen am nga ñaanu waajur doo torox waay waaw waaw jaaroy démba ngi baba aatu yareeroon feeñ nan jaaroy démba ngi waaw waaw doo torox Fatou Gueye Ndiaye doo torox seen am nga ñaanu waajur doo torox waay ok merci Fatou Bol merci waaye tamit li mel ni sur plateau maa ngi koy doo gis man nii naa leen je néglige personne ñëpp laay di waaye Fatou Bol gis naa ne def nga lépp comme que sànq dama dégg say question nga ne amagoo ki la jàppale waaye xam naa ne nag di nga am ki la jàppale non yow da nga war a am ki la jàppale loolu de laa soxla ndax yaa ngi koy def non talent bi ñëpp di wër seew yaa ngi ak moom kon xam naa ne mbokk yi dañuy daal dellu publicité dellu soit ak yéen sur plateau non foofu ma dem pub ñëwaat